الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. asalaamaaleykum mbokki internet Nassirou TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey nag ñu ngi fii ci jumaay Medina Baye dajeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Senelec lépp lu jëm nag ci wàllu wàccaay gàmm gi ak li nga xam ne moom moo di leeral dëkk bi ci loolu lañ nekk ñu jox leen ki nga xamante ne moom mooy chef d'équipe bi mu daal leen expliquer li nga xamante ne moom moo di liggéeyam fii ci diwaanu Medina Baye. bon asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu ñëpp di gërëm suñu DG Pape Demba bi tey di ministre bi di l'ensemble de la Senelec surtout ma suma kilifa yi fi nekk mooy Aymérou Niang ki Amady Sarr ki Thierno Ngom bo kii monsieur Ba ba ISE maa ngi nuyu ñëpp di sant di gërëm ñëpp daal liggéey bi macha allah alhamdulilah ñu ngi ci nekk nañ ci guddi ak béy souvent ngoon pour gàmmu bu nu muy doxee courant bi nu muy doxee waaw on a bëgg investir nag ci gàmmu bi bokk bari na ñun ñu ngi fii nekk de matin au soir pour liggéey gàmmu bi pour xel yi dal ci population bi dal pour courant bi am dëgër lay quoi waaw vraiment maa ngi sant di gërëm ñëpp. vraiment ñu ngi ci courant bi la courant bi dina aussi une groupe électrogène pour 3 groupes pour Kaolack waaw benn bi ñu ngi ko posé maintenant Baye ak yeneen district yi ak yeneen lieu gàmmu yi mooy Léona Niassène yeneen muy Ndoro mooy Kaneen yëpp kon nag lépp loo xam ne ñu ngi koy def pour gàmmu bi ñun vraiment jël nañ suñu disposition pour gàmmu bi Senelec avec directeur général de la Senelec avec l'ensemble de la Senelec suñu chef yi nekk fii Amady Sarr suñu Amady Sarr mooy suñu chef boole ci Thierno Ngom kon ñun ay ouvrier lañu xam ne ci seen waay la ñuy dox lépp lu dox Senelec fii ñoo tax ñu koy doxal kon nag macha allah kon vraiment ñu ngi fay liggéey boo xam ne muy bu ci abi Senelec la bëgg investir ci gàmmu bi ren on a tout changé les câbles yi nga xam ne câbles yu bon yi indi yeneen câbles yi bees ak côté bees ak lampe yi du jeex fii Medina Baye kon maa ngi sant di gërëm ñëpp yàlla na gàmmu jàmm ak gàmmu jàll ak jàmm ak salaam te ñëpp njëriñoo ko kenn bañ a manqué incha allah dama xewel Idrissa Diop ñu ngi koy jaajëfal mbokk yi nii lañ koy defee saa su nekk di leen toppal li nga xamante ne moom mooy xew fii ci diwaanu Medina Baye yéen ko gisandoo Senelec nag actuellement mi ngi def liggéey bu am solo di nuyu équipe technique bépp waaye tamit di nuyu képp ki nga xamante ne actuellement yaa ngi liggéey ci courant particulièrement nag ñi ngi jox loxo yi ñi nga xamante ne moom moo jiite li nga xamante ne moom moo di Senelec muy Pape Mademba bi tey di ko nuyu bu baax di nuyu waa mouvement crème bi jiital ci ki nga xamante ne moom moo di Insa Diouf ak képp ki nga xamante ne tey jii yaa ngi jàpp ci liggéey gàmmu gi ba mu yemb mbokk yi asalaamaaleykum ببراق فهذا أصل وصالي ثم ليلى الإسراء في ترقى ببراق فهذا أصل وصالي ودل في شأني دنا فتدلى ليس قرب المكان فمقالي مستحيل بالله أين وكيف وزمان عمري وأي استهالي ليس يدري كل القديم حديث واجب كالوجود كل الكمال ثم هذا النخلنا عند ملك ذي الجلال فرد وذي الإفضال ثم وافى قول سماء إمامي بحديث أبوا آل الضلال كذبوا ولا تقصوا ما يسدي قن بتصديقي لخير رجالي شق بدر لو متى طلبوا وأبوا بعد شقه بانفصال خسما إن ذاك شاق يداهي شق صدر الأمين بعد الكمال بعد رموا أن يملكوا البدر فيهم حين قفوا من أمر المتعالي
ثم يأتوا له بخيرات أزواج وخير الدور والأموال ثم يدنو بترك تاسفي أهلا من وسب الأوثان والأفعال قال لو في نور بدر السنين في الشمال ما تركت دعاء عمري ليس نطق من الهوى أو هالي ما تركت دعاء عمري ليس نطق من الهوى أو هالي شديد إذ ذاك الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء